panel bii di ëttu suñu maam taxawal benn programme bu bees bu ñuy wax xalxa 15 ñu taxawal ka ngir bépp laaj bu jëm ci wàllu diine sëy wala sax dëkkandoo te it laaj bu ne dina jot tontoom ak ki nga xamante ni moo di imaam Ibrahima Mbaye kon képp ku am laaj wala sax leerlu ci wàllu diine wooteel wala yónnee WhatsApp ci numéro yi panel bii di taxawal programme bi chaque fukki fan ak juróom ci weer wi di leen xaar ci laaj yi kon xam sa diine dëgg la wante yóbbu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain mbokk ëttu maam dellu siwaat nañu ci beneen xalqa bu bees gannaaw bu ñu bëree gannaaw tabaski bi comme niñ ko waxee woon yoon mujj bi léegi dañuy def par fukki fan ak juróom yu nekk rek ñu jéem a jàllale benn xalqa mu mel ni am nañu fi gannaaw bu ñu nuyoo képp kenn nag waaw ci président commencé ko ci président ak képp kenn ci mbooloo mi ak fu ñu mun di nekk rek bokk ci ëttu maam di seetaan xalqa bi tamit ci biti ëtt bi sax ñu ngi nuyu ñëpp di leen yee salaatal maanaam déwénati ci tabaski bi incha allah yal nañ ko fekk at yu bare bare di wax ne ñu ngi doon xaar ay thème waaye dafa mel ni li jot a jàll yëpp ay question la waaye am na ci boo xam ne dafay niru thème te ma mbay laaj ko muy jëm ci wàllu Ousmane ibnu Affan mi nga xamee ne mooy bokk na ci xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ñetteelu xalifa yonent bi niñ ko reyee muy laaj lu tax ñu rey ko daal. dañ mu mel ni question bi daf ci laajte. dañ ko barricadé woon. waaw këram. dañ ko barricadé woon. barricade bu ñu ko déggee mooy maanaam wër kër gi encercler ko. waaw pour bañ mu génn. mu mel ni lu mel noonu sax xewoon na fi ci mbiru politique. fii ci Ndakaaru comme niñ ko defee woon cité kër góor gi. embargo benn leader politicien bu dëkk cité kër góor gi. ñu koy woowee Ousmane Sonko. mu mel ni loolu lay laajte lan moo waraloon barricade boobu ñu defoon Seydina Ousmane. ak naka lañ ko reyee. voilà mu wax loolu. xeetu barricade yi benn la ak conteste yi lan moo waral conteste. lan mooy conteste barricade boobu. waaw voilà mu ngoog loolu la lay wax si nii su ko defee xalifa bu toll noonu moom nekk ñetteelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak qualité yu mag yi mu am ci lislaam yonent bi seedeel ko mu ñu koy dàkkantale sax siinu rëy ni borom ñaari leer yi mu gorowoo ñaari yoon ak yonent bi may ko doomam mu faatu mu ne ko bu ma amoon keneen sax jox la ñetteel Roqaya la ko njëkk a jox mu génn àddina mu dolliwaat ko Umu Kalsoom mu ne ko bu ma amaatoon beneen doom bu jigéen sax dolli la dama la bëgg a woon kan mooy Ousmane ba pare ak màggaayam ak li mu defal lislaam nga xam ne moom sax yonent bi ne woon na ko yow Ousmane loo defati après tey mënatu laa gaañ mënatuloo def apartheid lu lay gaañ ba dee tabal safara kon dimension bu kay boobu la am nekkoon amirul mu'minina yi tamit waaw alxuraan bi nga xam ne ñoom moo tasaaroo ci àddina bi tey moom moo ko dajale moo dajale alxuraan sinon alxuraan kenn du xam ban alxuraan lay doon sinon da doon naraam ay alxuraan yu bari wala ku jóg ne alxuraan a ngi nii moom ci jamonoom moom moo ko dajale ba mu nekk benn téere lu uuteeg loolu lépp mu daal di koy gas suul
lan moo ko dikkal ba xel ma mu ñëw ci moom ndax loolu lu yéeme la. waaw parce que loolu mooy dañu gis ne nit ñi ñu ngi dem ci xare yi di faatu te ñu mokkal alxuraan ñu ngi cay faatu. ñu ngi faatuwaale. ñu gis ne lii bu yàggee am dañu dem ba alxuraan kenn dootu ko mokkalate. dëgg la. mu ne ko nañ ko dajale benn bërëb. ok ku mokkal rek nga indi. ku mokkal nga indi. waaw mosoon nañ waxtaan lu mel noonu sax defe naa. waaw ba aaya bi mujj ñëw muy laqad jaakum kenn rek ko mokkal. parce que dañ ne woon ku indi benn saar wala benn aaya moom duñ ko jël tant que amul ñaar ñu la seede. yow ak keneen au moins. laqad jaakum nag kenn ko mokkaloon. ñu wër kan moo koy ñaareel te mooy Xusayfatu. ñu ne attention fekk na ca jamono. yonent bi nee woon na Xusayfa mi moom kenn rek seede ñaar la. ok boobu kenn xamul ne lii dina am. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon gis lu ñëwagul. ba tey moom moo tax mu nekk bu yonent. lu mu mos a wax rek. ne dina ñëw na. mu ne parce que Xusayfa dafa jëw benn yahud di gëtan yonent bi ci bor. yonent bi di wax yahud bu ne ko indi sa seede. maanaam mu ne ko fuñ ko bindoon. bëgg a weddi bor bi daal. dëgg la Xusayfa toog fa la dégg yahud bi. mu ne ko ban may seedeem. ok parce que xam na ne yonent bi du waxantu. kii lu mu wax dëgg la. mu tëb rek na man may seedeem. mu seede ko bor loolu jàll. mu ne ko yow it Xusayfa yow fekkewuloo ko noo ma seedee. mu ne ma lay seede ci lu gën a kawe loolu. nga may indil alxuraan ma koy nangu rawatina lii. foofu nag la waxee ne maa ngi leen di xamal ne Xusayfatu mii kat benn moom kenn seede mot na ñaar. moo tax ngëm rek am solo. voilà mu ngoog. parce que ngëmam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo ko may maqaama mu mun a nekk seede ñaari nit. mu ngoog ci loolu nag moom mooy aaya bi bu jë ñëw Xusayfa amul ku ko seede ñu nangul ko ndax li ko yonent bi waxoon. mais ni yonent bi dafa xam ne bis bi dina ñëw. dëgg la waaw su ko defee loolu yëpp bu mu jàllee. ñu ngi ko rey moom Ousmane. ñi ko rey nag boo gisee fitna bu am ci àddina. ci wàllu lislaam ba suñu jamono tey bii. pàcc yu bare yi ak xeexante bi ci biir lislaam lépp mu ngi causé woo ci rey gi ñu rey Ousmane. ok lépp fitnay lislaam parce que boobu politique dugg na. lislaam nag nit ñi tasaaroo ku nekk di jaay révolté wu. révolution bi njëkk am ci biir diine. mooy révolution bi ñu reyee Ousmane. ok fitna yëpp fa la jóge woo ba tey jii ñuy wax ak yow. parce que bi nga xamante ne bi ci jamono yi dañu xaar ba jamono yi aj Màkka. ma teel la wax nag saxaaba yi moom kenn bokk ci woon. doomu saxaaba yi aussi kenn bokk ci woon. ci ñi ko rey. ñi ko rey yeneen dëkk lañ bàyyeekoo ci li wër Màkka. daal di tuumal Ousmane teg ko ay motif. teg ko le ko yoo xam ne yi benn bu ci ne nag weddi na ko ba mu leer naññ wax na la tax mu def loola la. mais terewul li tubaab naan ku bugg a rey sa xaj tàmm ko maanaam jiiñ ko ràmm. maanaam fexe nañ daal ba ay dëkk ay soldats yu ëpp yu mot na 2 junne presque ñoo jékki-jékki après ak ci weeru ñu nekk nii ci la ñu aj ba noppi rek fekk complété woon nañ ko jékki-jékki rek ñëw wër këram. ok mais lu jiitu loolu yëpp fekkoon na Ousmane xamoon na ne moom dañ koy rey te dañ koy tooñ. ok ndax yonent bi waxoon na ko ba mu xam ko. xamoon na ne dañ koy rey. te boobu taa am na 80 quelque ans biñ koy rey xam ne juróom-ñetti fukki at ak lu topp. waaw yonent bi ne woon na ko dañ lay rey. parce que dafa mos a toog moom yonent bi ak moom Ousmane. ak Aboubacar ak Umar. ci suufu montagne. Uhud def na ko ñaari yoon sax ci beneen montagne. montagne bi yëngatu. yonent bi ne montagne bi dalal. kenn nekkul sa suuf ku dul ab yonent. ak ki nga xam ne ak koo xam ne siddiq la. ak ñaari shahid ñaar ñu war a rey. ok boobu Ousmane la nga fa woon. boobu yonent moo fa nekk ak Aboubacar ak Omar ak Ousmane. ok yonent bi bu mel ni dañ koo rey wala. Omar dañ koo rey moom it. mu ne ko yonent rek moo nekk sa suuf. akub siddiq mooy Aboubacar. ak ñaari shahid ñaar ñu war a rey. waaw. kon loolu annoncé woon na ko. xamoon na ko. waaw. am na benn bisit yonent bi toog
ne woo leen ma Aboubacar ñëw mu ne nee leen ko nangam ak nangam daal di koy bégal ne woo leen ma Omar ñëw mu ne nee leen ko nangam ak nangam daal di koy bégal Ousmane ñëw mu ne ko nee leen ko bégale leen ko ne ajjana dafay shahid te ñi koy rey dañ koy nar a tooñ mu ne wax leen ko loolu ak ay tegtal yu bare yuy wane ne Ousmane moom xamoon na ne dañ koy rey moo tax biñ ko barekaatee saxaaba yi seen doomu waxambaane yi ak ñoom ak ña fa nekkoon ñëpp jóg nañ ñëw pour défendre ko mu waatal leen ne leen bu fekkee ne gëm ngeen yàlla gëm yonent bi dellu leen seen kër ngeen toog te bu kenn def benn fitna parce que lim ko gisee woon mooy comme xam na ne dafay dee moom yonent bi wax na ko ne dafay dee te buñ ko défendre ñeneen mën nañ cee jaare moom dina dem ñeneen demaale kon moom mu joxe bakkanam sax te kenn bañ a dem moom la tànnoon daal moo tax mu ne leen dellu leen seen kër rek waaw ba gaa yi song ko fekk ko muy jàng alxuraan tere ko ne ko dootoo fi naan këram kenn du dugg kenn du génn ndox du dugg ndox du génn même teen bi nga xamee ne moom moo ko jëndoon ci Medina may ko julli li sax tere nañ ko ok ay fan joxuñ ko mu lekk joxuñ ko mu naan ba jékki-jékki rek daal di koy songu am na lu bari lu fa xewa daal di koy songu daal di koy rey fekk mu ngi jàng alxuraan waaw ñu ne toq deret bi jëkk toq ci kaamil bi mu ngi toq ci aaya bi ñu wax fa sayakfikahumullah wa samil alim mooy yàlla dina leen fay maanaam yàlla dina la leen fegal dëgg la waaw loolu yëpp ci dugg na ci ñu rey ko moom mu joxe boppam pour rek l'islam daal di wéy di am jàmm su ko defee képp koo xamee ne participer woon nga nag ci rey Ousmane gi ñu ñëw ci gannaaw gi topp nañ leen rey nañ leen kenn par kenn ba ñoom ñëpp rey nañ leen finalement après 40 ans képp ku reyoon ku participer woon ci rey Ousmane ñu ñëw ci gannaaw rey nañ la ba ci Xajaaj moo leen mujj rey kon l'islam défendre na ko ci gannaawam te moom kenn rek moo demit bi dem jotee ci mais ñi ko rey lan moo tax ñu rey ko xanaa moom ñaata xalifa yonent bi la ñaar wala ñett wala mooy ñetteelu xalifa wala ñi ko rey xanaa dañoo kon bëggul woon moom mu nekk xalifa wala ñi ko rey nag yiñ ko tuumaale bokk na ci yiñ ko tuumaale dañ ko ne yow da ngay fal rek say mbokk famille rek lay fal ok noonu la demee woon noonu la demee da doon fal ay mbokkam c'est-à-dire que fekk na fa ay mbokkam yu ñu fal liñ koy tuumaal ne ko da ngay fal say mbokk du moom moo leen faloon mais Omar mi ko jiitu moo leen faloon ok moom ginnaaw Omar la ñëwee moom moo topp ci Omar ku sévère loon la ci fal moom da daan fal rek di folli parce que moom xoolul woon mbokk xoolul woon dara lam doon xool mooy capacité maanaam mën liñ la jox boo ci jéem a yox rek mu folli la fal keneen mais ñii moom ñiñ koy tuumaale nii moom def leen Omar moo leen faloon bi muy laa génn àddina mu wax Ousmane ne ko boo leen fi fekkee bu leen folli sama gannaaw muñal ba at sama gannaaw su ko defee di nga xam kan moo ci jara folli ak kan moo ci jara saxal ci palaasam loolu la utiliser waaw kon wax na leen ne lii man dumaa ko def te dinaa xaar ba at ma ku ci jara folli ñu folli ko ku ci jara téye ci palaasam ñu téye palaasam mais boobu bokk na ci seen lay liñ koy tuumaal boobu bokk na ci waaw ci seen xalaat ñu ne ko it li ngay jël sa alal yëpp di ko jox sa famille li ngay dépensé maanaam alalu nguur gi yëpp yaa ngi koy jox sa famille kese ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow maanaam say famille daal mu ne leen man li képp ku ngeen gis ma jox ko alal sama alalu bopp laa ko jox te loolu lu neex a nangu la parce que mooy milliardaire u Médina waaw li mu def ci l'islam ba yàlla ba yonente bi ne ko loo defati tey mënu laa wàññi dara kooku moo lay won ne milliardaire la woon te ëpp ko woon alal ci Médina jël sa alalu bopp nag jox ko say mbokk moom kenn terewu ko waaw ndax du alalu mbooloo mi kon loolu yëpp
ak yeneen yoo xam ne tuumal nañ ko waaye benn bu ci ne rek terewul moom jox na leen lay daal waaw kon dañ ko rey ci tooñ ko waaw biñ ko reyee ci tooñ ko yi tamit xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom setal la ko bu yàgg ñi ñëw ci gannaawam nag maanaam saxaaba ya ko fekke woon ñoom ñëpp jéem nañu def lu ñu mën pour défendre ko Seydina Ali mi nga xam ne moo ko war a remplacer boo gisee dugalu ci woon loxoom mais nag yóbbu woon na njabootam pour ñu bokk ci ñi koy défendre mais moom Ousmane moo leen ne dellu leen rek bu dee na gëm ngeen yàlla dellu leen ku la waatal ci yàlla nag ne la dellul doomu lu dul dellu toog sa kër moom mu bàyyee boppam ak boromam. moom bi mu nekkee ci xalifa bi takk na xare wala mosul takk xare. xare na ba tàyyi def na ay xare yu bëree bëri yoo xam ne ci jamonoom la amee rey na ci ñu bare sax ñu rey la ko ci ñu bëri it ci la gisee ne lii bu continuer alxuraan day raaf loolu moo waral ñu daal di mu dajale alxuraan comme ni ma ko la waxee léegi. su ko defee Alioune bi nga xamee ne nag moo ñëw ci gannaawam moom it boo gisee li ma doon wax ne boo gisee dugg ci woon bu baax mooy ne parce que jaayante bi motagul woon ñenn rey nañu Ousmane fitna juddu na ñenn ñi jaayante nañu ak moom ñenn ñi jaayante guñu ak moom mu ne du priorité ñuy dem di topp ñi rey Ousmane te jàmm amagut mu tànn ne nañu régler problème bi ba jaayante bi mot sëkk ñëpp ànd ci benn kàddu jàmm affaire yi dal ñu doog a atte topp ñi nga xamee ne ñoom ñoo rey Ousmane. ba dëkk bi stable la ba gouvernement bi taxawaat ba jàmm am ñu doog a topp ku ñuy topp. moom Aliou noonu la ko gisee woon. ñee gisee ko ne noonoo nangam indi yeneen kàddu yu mel noonu. loolu dem ba waral ñu jullit ñi xaajowaat ñaari xaaj yoo xam ne bii ay jullit lañu. ñuy xeexante seen biir di reyante seen biir jullit. comme ni ma la waxoon sànq ne la fitna boo gis rek. ci deretu Ousmane la. ba nga xamee ne loolu dem moo leen yóbbu fitna bi arrêté wul ba ñu rey Alioune ci boppam. Alioune waaw. Alioune mi templage kii li rey Ousmane moo ko rey rek. parce que ci deretu Ousmane moo waral coow li juddu. ba xëccoo bi bañ mujj rey Ousmane. bañ mujj rey Alioune comme ni ñu reyee Ousmane comme ni ñu reyee woon Omar avant Ousmane. a gis ne fitna yooyu moo tax sax maa ngi leen daan wax naan li xew ci diggante saxaaba yi ca jamono yooya li gën mooy noppi ci sax bañ di ko waxtaane ndax sulli fitna la. dëgg la moo tax nit ñi lañ ne woon lii lañ ko gas suul nit ñi dañ ko doon nettali parce que dañ cee wax dafa am yu garaaw a garaaw ak yu ñaaw yoo xam ne am na ci foofu. bi nga xamee ne Alioune tamit rey nañ ko Muawiyatu moo ñëw. Muawiyatu ibnu Abi Sufyaan. moom it bu mu ñëwee gisuñu mu def benn effort ci atte bi. Alioune amoon na lay. ci ne dëkk bi dalagul kenn mënuy boole fitna ak jéem ak dëkk bu liggéey ak dëkk bu daladi. il faut mais balaa ñuy jàll ci Muawiya am na kenn xaw ma saxaaba la ku ma doon dégg. xaw ma jamono yu Ousmane la. koo xam ne dégg naa bu daan ñëw ci jumaa ji di xutba. am na benn mbubb mu takk deret bu mu daan indaale. waaw di xutba ne gis ngeen diw moo rey nii ban diw lay waxal ak diw moomu kan la. maanaam boobu ci Ousmane la doon wax maanaam boobu Alioune lay wax. Alioune lay wax ne gis ngeen mbubb deretu Ousmane sax a ngi nii fendeegul ngeen nekk fi di nangam ak nangam di gën a xiirtal nit ñi pour ñu laaj deretu Ousmane. après Ousmane loolu te boobu Alioune moo fi ne. kooku benn kooku saxaaba la. saxaabi la boo xam ne moom moo doon def loolu boobu fitna bi ñëw na. ñuy dem ci ñeneen ñi di yéeg ci kaw minbar yi di xutba di saaga Alioune ci kaw minbar. loolu yëpp li ko waraloon mooy deretu Ousmane bi nga xam ne tuur nañ ko. Alioune ñëw noppi ci. Alioune ñëw noppi ci en attendant. waaw parce que wax na ne. lii fitna bii nii munuñ cee boole maanaam di def leneen. maanaam ñoom dañu doon diaboliser comme quoi que ne deewu Ousmane. waaw comme Alioune bokk na ci ñi ko comploté. loolu la. bañ naan ko sax yow da nga tooñ. ok waaw dafa wax ne da nga tooñ. waaw
maanaam loolu tooñ boobu ci Ousmane lañ ko njëkkee woon parce que dañ ko doon wax da ngaa tooñ Alioune jël xilaafa bi léegi tamit bi Ousmane faatoo ñu ngi ñëw naan da ngaa tooñ Ousmane ci ñàkk taxaw ci ay mbiram ba atte ko ba teg ko ci yoon fitna yooyu yëpp am na mais li ko causé jamono di dem ba mu aawiyee ñëw comme ni ma la ko waxee léegi moom itamit defu ci dara waaw defu ci dara mu bàyyi noonu li tax nag defu ci dara li ñu jàpp mooy ne Hassan doomu Alioune mi nga xamee ne moo waroon remplacer papaam mu aawiyu dafa wax ak moom teg ay conditions Hassan tegal ko condition moom itamit benn condition ne ko à condition bu fekkee ne jàmm dina am kenn bañ a dee boo yeboo nga jiite nguur gi waaw ñu bëri dañu defe ne xëy na loolu moo tax moo aawiyu tamit bañ a yëngalaat affaire bi waaw maanaam teg ci tànkam bañ ko yëngalaat bi loolu yëpp wéyee nag ba ñu mujj waxtaanaat biir jullit yëpp waxtaan pour lépp dellu si waat ca na mu nekkee woon fekk na gaa yooyu nga xam ne ñoom ñoo songoon Medina ba daloon ci kaw Ousmane ñu ngi ci dëkk bi ba léegi te am na ku ci rax koo xam ne fitna bu dugg ci lislaam ñu koy wax Abdullah ibnu Saba yahud la woon boo xam ne dafa bëri woon xam-xam nag dugg ci biir jullit yi di yàq rek fitna bu am rek dugg na ci ba ñu defaree ba ñaari groupe yi waxtaan ba juboo dara desul ñu duñu xëy rek tàbbi ci jàmm ji guddi groupe boobu ñëw songu ñi songu soldat si daw dem seen yoon ku ci nekk defe ne sa moroom la songu waaye yéen ñu ngi waxtaan pareegu ñu ngeen di dal ci kaw suñu kaw ñu ngi waxtaan pareegu ñu ngeen di dal suñu kaw guerre ba jógaat waaw fitna bi continuer loolu daal mooy indi fitna bi ci diggante ñooñu le ba nga xamante ne bii bépp fitna boo gisati rek ci lislaam boo yeboo rek nga delloo ko ci rey gi ñu rey Ousmane waaw gën na yaatu nii nag mot na ay conférence ku ci nekk taxawaay ba nga ca amoon waaw ci saxaaba yi seen bopp ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biti saxaaba yi ñoom ñëpp amoon nañ ci taxawaay bu ñu ko jëloon conférence bu gën a yaatu mais comme dafa dugg ci question yi moo tax ñu xaw ko nirul rek ab thème nii daal di koy tënk fu nekk rek ñu laal fa mais yeneen documents yi gën nañ cee yaatal lu gën a yaatu loolu insha allahu taala waaw daal ñu yemandi ko foofu defe naa kon mu mel ni président amoon na ñaari question waaw yu jëmoon ci wàllu xaru tabaski waaw bu fekkee ni da nga koy dégluwaat ñu waaw non maa ngi koy defe naa maa ngi koy jàpp yaa ngi koy maa ngi jàpp ñaari question yi mun nga ñëw ci question yi waaw insha allah bu ko defee waaw question bu njëkk bi dafa wane ñaari xar yoo xamante ne bii benn bi dafa am ñeenti béjjën ndax dafa am ñaari béjjën ak yeneen ñeenti béjjën daal ñeenti béjjën la benn bi am encore beneen xar mi dafa am ñaari pay waaw dafa am ñaari pay yooyu la doon laaj ndax mot na tabaskeem déet xam naa waxtaanu tabaski waxtaanoon nañ ko waaw avant tabaski bi di ñëw ba lu bëri ci wàllu tabaski duggoon nañ ci waaye lii moom question la ndax bi ñuy wax ci bi ñu avant tabaski waxoon nañu ñeenti façon xar yi nga xamee ne moo doyul tabaski waaw mais comme bii cas exceptionnel la waaw da ngay répondre directement rek ci question bi rek mooy ne li ñuy wax ci dañu njëkk a wax ne ku amul budul yii du premier choix nag ku amul yu dul yii moom mën na tabaski waaye du premier choix li tax ñu wax ko mooy comme yonent bi muy limul woon façon bi te la mu limoon leer na lépp lu génn la mu limoon rek dañuy jàpp ne dagal na kon deuxième choix rek lay doon ok waaw ndax duggul ci yonent bi tere woon mais ñëw na mel neneen dañuy nangu ne lépp luñ terewul dagan na te yonent bi terewu ko woon dëgg la kon ñeenti melokaan yooyu yëpp mooy dagan bu amee ci xar baaxatut waaye yeneen melokaan yu wàññeeku yi moom dana wàññi motaay ba rek waaye yii mu wax léegi nag moom mën na mot tabaski ci ku amul leneen waaw ku am leneen nag ba ko fa moo gën waaw kon mot na tabaski beneen bi it mu laajoon wàllu jaxal maanaam alal ji nit ñi di ñëw di ko jox ko ku am dëj mu ne muy laaj ndax loolu
ñiñ fi bàyyi ñoo ko moom. ñi war a doon daal. ñu war a doon ñoo ko moom wala daal muy laaj alal ji nu mu war a demee. maanaam loolu ñuy wax jaxal bu fekkee mooy jaale. bu fekkee ci cadre jaale la. jaale ci lislaam moom dañ koo sopp. dañ ko sopp mustahab la. ku am lu la métti nit ki ñëw masawu la. loolu la ñuy wax jaal. Sénégal nag ñooy def moom koo ne dama jaale ji woon dafay defe ne dëj nga demoon. dëgg la li ñuy jaale lépp dëj moo ci gën a bakkan moo ci gën a mag mais lépp lu dal nit rek ci lu métti loolu tamit dañ ciy jaal nit. mu mel ni kon tubaab moom lay wax endommagé. bu la benn mbir dalee. waaw ñu jox la dara deddoo. xaw a métti woyofal métit bi daal. loolu sax mooy jaale loo xam day woyofal métit bi. te di la muñ loo. ba doo dugg ci yenn kàddu yi lay génne dugal ci kéefarte. wala mu lay dugal ci yeneen. ak wéttali la. ba sa xel dal. loolu nag ci ay kàddu lañ ko xamoon ci njëlbeenu lislaam. mooy kàddu ñaanal muñ loola. ak kàddu ñaanal ki dem. loolu leen doon wax njaal. mais buñ ko gënee yaatal bu fekkee ne njaal mooy lépp loo mën a dimbalee nit ki rek. ba tax mu woyof ci moom li ko dal nii. ba tax mu mun koo supporter ci kàddu wala ci jëf. donte sax ci kàddu lañ ko xamoon. loolu la ñuy wax njaal. ok mais bu nekkee ngir yàlla. ok yow mi koy def da nga ko war a def ngir yàlla. nga ne man maa ngi jaala ji dama bugg a defal diw sàngam mi ci li ko dal. bu boobaa am nga yéene bu baax te boo ko defee da nga cay am yool bu mag a mag a mag tamit. mu mel ni xam naa danaa tooñ sama jigéenu ndakaaru yi. ñoom niñ koy faral di defee di laajte waaw yow. boobu nag wuute moom ñaata la joxoon ak yu demee noonu. boobu nag wuute na. boobu moom du nekkatul ngir yàlla. léegi-léegi dañ ciy dem sax ba indi yaa ngi tooñ waa ndakaaru yi mais waa kaw gi tamit fépp la léegi sax. kaw dañuy sax indi carnet. ah oui ah oui. dafa mel ni bor booy leble la. après dina la ko war a fay. bu dee boobu leen amatuñ ci yàlla amatuñ ci yonent bi mën na am sax ñu jël ci bàkkaar. ah oui ah oui. njaal du woon loolu njaal moom da nga ñëwoon rek pour dalal nit ki. ci kàddu gu rafet ci métit bu ko dal kàddu wala moo xam jëf lu ko mun dal nga dalal ko. daal di koy delloo ci yàlla. ci kàddu lañ ko doon defee. mais bu yeggee ci bi ñu yëkkati alal sax jox la te loolu rek la ci jublu. da koy gën a rafetal rek. bu booba tam aayut. waaye na nekk ngir yàlla nag. kon su ma la déggee xaalisu njaxal boobu ñuy joxe. du lu ñuy donn. du lu ñuy donn dañ koy dimbale ñi fi ne. ok njaboot gi ñoo ko moom ñi fi ne lañ koy dimbalee. ñi am problème am musiba. dal seen kaw ñoom la ñuy jaxal. bu fekkee njaxal mooy njaal. mooy nga wax ko ci làmmiñ wala sax nga yëkkati dara jox ko. bu njëkk boo sax dañ daan togg ay ñam di leen yóbbul. dëgg la ci jamono yonent bi ku mosoon am. dëgg la contrairement ak léegi. da ngay am léegi nit ñi ñëw fa toog fa di lekk ak am na ñoo xam ne dañ fay def ay fan. te lépp ci sa poche lay jógee buñ xëyee sax laaj ataaya. ah oui laajuñ café laaj nangam. def fa ay fan d'accord ku sore moom mun ngaa dem ñëw fanaan ñaari fan ñetti fan nga dellu. waaye yenn yi moom nekkatul njaal nekkatul it tamit ngir yàlla. ah oui te lañ fa joxee itamit ñi ñuy muñ loo ñoo ko moom. ah oui waaw njaboot ga fa ne ñoo moom loolu. ñu dimbandikoo ko. defe naa ñaari question yooyu la woon. ñaari question mu mel ni ñaari question yooyu la président joxe woon. waaw mais man dafa am benn question boo xam ne bëggoon naa ko dugal. bon donte loolu mun na nekk sax thème mais ñu wax ci tuuti rek. muy li ñuy wax bët ak làmmiñ. parce que damay faral dégg ñu ne bët ak làmmiñ mun na jiitu dogal. ma ne yàlla ak li mu bind ba pare. naka la bët ak làmmiñ mun a jiitoo dogal loolu alxuraan da koo wax wala bët ak làmmiñ. day fànq dogal. loolu alxuraan la. wala. waaw yonent bi dafa ne bu fekkoon ne am na lu mun a jiitu dogal. am na lu mun a jiitu dogal. kon bët ak làmmiñ dana jiitu dogal. ok maanaam pour won la ne lu danger la lu am la lu wér la. mu ne bët ak làmmiñ mooy li ñuy wax cat. dina dal gileem sax ba dugal ko cin ba ñu rey ko maanaam dina faat gileem daal. ok bët bu aay ay gileem gi. bët làmmiñ bu aay ay nangam xool bët yenn ay te tegoo ca ma insha allah wala macha allah. loolu mën na dal sax gileem ba daane ko ba mujjee ca kaw dér ga. ok waaw kon loolu dafa am. mais loolu na mucc ci. mucc ci nag am na ay musluwaay rek ñaan yàlla rek. waaw bi ci gën a aay nag mooy di jàng wa in yakaadu alladina kafaru la yusliquunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun waaw wa ma huwa wa in yakaadu alladina kafaru yusliquuna bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun
lil alamin loolu moom mooy képp ku lay ñaanal wàllu cat ak làmmiñ dina ci boole loolu moom waaw lu jara musuloo la nag parce que damay faral di dégg ñu ne ay macha allah ak yu demee noonu léegi nag macha allah ci yow la yow mi nga xamee ne yaay xool mbir mi mu rafet ci yow ba nga war koo catu wala nga làmmiñu ko yow yaa war a wax yow yaa war a wax loolu yow yaa war a wax macha allah boo gisee fas wu rafet wala nangam bu rafet ñel macha allah mais yow miñ ko wax yow miñ ko wax i tamit bu fekkee ne waa ji daf la génn waa ji waxul bu la nee yow sa oto bi rafet na te waxul yow neel macha allah yow maanaam loolu daal si macha allah dafa mel ni amortir la bomb bu waroon a kalaate ñu amortir ko macha allah danger bi dootul moom mooy défense li nga xam ne mooy cat ak làmmiñ lu rafet loo gis waxal macha allah buñ la ko waxul yow wax ko ci yow pour yow ok waaw loolu mooy mais nit ki ko am est-ce que mun na xam ne am naa ko wala loolu dafa nekk ci xeetu añaan la wala est-ce que nit ko ki ko xam day xam ne am na ko wala am na ñu ko am ci xam ne am nañ ko mun na ko ñàkk a xam sax mun na ko ñàkk a xam bët borom bët bu aay mën na ñàkk a xam ne bëtam dafa aay bët borom làmmiñ bu aay mën na bañ a xam ne làmmiñ dafa aay moo tax yow boo waxee wala nga xool rek bu taaroo ci yow la ba nga yéem ko balaa nga koy yéem rek waxal macha allah parce que xamoo ndax sa làmmiñ dafa aay waaw su ko defee moo tax jullit dafa war a wax macha allah bu gisee lu taaru ak nag di ñaan yow ci sa bopp pour mucc ci yooyu la di ko ñaanal sa njaboot yi tamit ok lu ci baax la waaw macha allah waaw defe naa ne kon defe naa tey émission bi pare guñu ko bu baax sax waajaluñu ko mais incha allah defe naa jël na temps bi ñu soxla woon ok kon ñu delluwaat gërëm président gërëm ñëpp ñi ciy yëngatu ci surtout que ñi koy doxal muy Zeynabou coordonnatrice bi ak yow Faly mu ciy sonn tabarakallah ak président daal bu ma nee président wax naa ñëpp ak ma mbay tamit mi nga xam ne muy coordonné bu baax incha allah yàlla ci yàlla delluwaat beneen ajuma ñu defaat beneen xalqa incha allahu taala jërëjëf asalaamaaleykum